ñi ngi fii ci waañ wi nga xam ne mooy waañu COD COD nag dafa nekk kuréel goo xam ne dafay dimbale ñi nga xam ne ñoom mooy comité d'organisation bi di jàppale gan yi ci ndigalul xalifa bi kuréel la goo xam ne xalifa bi moo ci joxe ndigal mu umb mboolem taalibe Cheikh Alaaji Mamadou Saïd yi tey nag dafa am lu xewoon barki démb fii muy benn lakk boo xam ne am na lu bari lu fa jot a yàqu ci ay mbokk yoo xam ne la ñu amoon la ñu indi fii ngir dunde ko su ko defee nag COD ci yërmandem ak taxawu xalifa bi moo waral mu jël ay ndimbal ci saasi yóbbul leen lu mel ne ay sajaada ak yu mel noonu waaye nag li nga xam ne mooy dund bu itam ñu dajale ci loxo wa takku nag pour war koo yóbbu ci li nga xam ne ñoom ñoo yàqule ngir jàppale leen ba du ñu yëg benn tumuranke durant dàkk bi su ko defee pour bañ a guddal rek dañuy bàyyi Hamidou Ndiaye moom mu ñëw ci loolu gën koo yaatal incha allahu taala. asalaamaaleykum wa rahmatullah ay mbokk jullit ñi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di nuyu waa Wilane TV bu baax man maa ngi tudd Hamidou Ndiaye man maay vice président commission d'organisation COD Escoudental bi ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziar ci Dakar Madina Gounass édition 2026. waaw comme ni ko Wilane waxee dafa am benn jéye bu ndaw bu amoon fii ci Dakar yi barki démb am ñu si Dakar yi jot a lakk bi mu amee rek automatiquement ñu dañoo dajal li ñu am lu ci mel ni ay sajaada ak ki ndox ak yeneen tey nag tamit ñu bëgg yokk loolu moo waral tey teewaay bi fii tey nag ñu ngi nii di préparer pour yóbbul ko Dakar yooyu di ci wuutu xalifa bi ci ndigalam lii nag buñ ko jotee rek ñu xam ni ci ndigal xalifa bi lañ ko defee jàppale tamit ci wàllu gën ak lakk bi incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bandiraɓe julɓe bandiraɓe on calminama on juurama eyyi min mbiyetemi ko Hamidou Ndiaye vice président commission d'organisation COD ɓesgudental ngal eyyi hannde en eɗen ɗo e Dakar Madina Gounass édition 2026 eɗen gandi ko ɓooyani ko won Dakar ji ganduɗa dañin ɗo sunare seeɗa e banggue cummu e nde min tini ɗum nde tan won balle ɗemin jetti ko wayno leece walla goɗɗum min nawi balliteɓe kono hannde noon min naati koye banggue guura ka so Allah jaaɓi mami ƴetti komin mbawi komin kattani min nawanaɓe kamɓe cuumiraɓe pour ɗum ballitoro e ko heddi e Dakar ko eɗen gandi Dakar kam ɗum tan woni anni e ceerno ko bismade hoɓɓe ɓe e wallude julɓeɓe eyyi ɗum woni hannde min ndenni komin dañi ko e banggue guura min nawana ɗum Dakar ji ganduɗa kamɓe loori e nder Dakar o hokke inchallah assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh